asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu waa mbokki UGESM union générale des étudiants et stagiaires sénégalais au Maroc ñu ngi leen nuyu baax di leen ziara di jël nuyu bi ziara bi di ko teg ci loxool le directeur général excellence monsieur Sambaka mu jàll na ko mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk si groupe bi yëpp macha allah di nuyu bu baax a baax sëñ as ci bi bu am solo boobu noonu di ziare mboolem étudiants yëpp di leen baal xaq baax ci weeru koor di ñaan suñu borom boole nu jégal xam naa ni mu ko waxee rek waxtaan wi tey thème bi nga xam ne moom lañ jëloon pour waxtaanee ko ñu ngi waxtaan ci li nga xam ne moom mooy langue et production des savoirs perspectives épistémologiques sur la perception du monde éducation et l'excellence scientifique muy thème boo xam ne thème bu amoon solo la parce que yaakaar naa langue moom ku ci waxtaan rek mooy yaa ngi waxtaan ci doomu aadama yaa ngi waxtaan ci li nga xam ne mooy li différencier nga xam ne moom moo séparé li ñuy wax doomu aadama yi ak li nga xam ne moom ñooy bàyyi may muy luxa di langage ni ko as waxee rek noonu lañ koy defee thème bi dina njëkk a xam ne lan mooy luxa lu ñu waxee langue wala langage suñ ko waxee lan lañ ci jublu lan mooy mafhum bi lan mooy définition bi ak aussi suñ ci jógee dinañ ñëw wax ci li nga xam ne moom mooy langue ak njariñ bi mu am ci mën a xam adduna bi ni muy doxee ci idrakul alam ci ashya mbir yi nga xam ñoo nekk ci adduna bi suñ cojee dinañ ko teg ci li nga xam ne moom mooy langue ak participation bi nga xam ne am na ko ci développement xam-xam mooy science xam-xam ni ma ko waxee woon sàng rek suñu waxee langue mooy al luxa moo wax ne moom mooy mise wala li nga xam ne moom mooy moo xajjara li nga xam ne moom mooy doomu aadama yi ak li nga xam ne ñooy bàyyi may ndax soo xoolee loo dafa nekk loo xam ne dafa yitteel ñi nga xam ne ñoom mooy boroom xam-xam yépp langue dafa ne mës a yitteel la ko commencé ca jamonoy grec yi ba si suñu jamono ji nii mboolem boroom xam-xam yépp dañ ci doon diraasa di ko yittewoo soo xoolee lu mel ni ci jamonoy grec gi ku si mel ni Socrate daan na ko yittewoo loolu di jàngale li nga xam ne moom mooy di jàngat li nga xam ne moom mooy langue mooy wala nooy wala nooy ak ban relation la am ak mbir yi nga xam ne moom mooy nekk ci àdduna bi mooy al alaqa bayna al asma wal ashya ndax seen relation boo xam ne bu conventionnel la wala ndax relation la boo xam ne bii nii maanaam bu tabian yàlla ndax mooy dañuy tegteel directement ci li nga xam ne moom mooy mbir yi nekk ci àdduna bi wala boog ñoom juste que nit ñi dañ ci dëppoo rek ñu tuddee garab anglais yi dëppoo ci tuddee ko tree français yi dëppoo tuddee ko arbre soo si jógee tamit même boo ñëwee ba si moyen âge bi ba ci 18e siècle 19e siècle yëpp borom xam-xam yi dañ koy teew di ko jàng làkk di ko muqaaran di ko comparer soo si xoolee ci borom xam-xam yu mag ci Allemagne ku ci mel ni ay Franz Bopp ay Rasmus Rask ay Jacob Grimm nga xam ne ma nga dëkkoon ba Jacob Grimm ak ñeneen ak ñeneen ay Auguste Schlecher ñoom ñëpp ay borom xam-xam lañ yoo xam ne nii dañoo yittewoo woon li nga xam ne moom mooy wàllum làkk di ko diraasa ci muqaarana li nga xam ne moom mooy làkk yi am ñeneen ñoo xam ne tamit aussi dañ koy yittewoo di ko diraasa ci diraasa taarix maanaam diraasa langue ci côté bi nga xam ne moom mooy ci côté évolution waaye diraasa yi nga ci loolu ci côté moo xam ci côté garbu bi la mooy ci côté Europe wala ci côté arabe yi tamit aussi même chose ñoom it dañoo joxoon làkk trop diraasa ku ci mel ni ñoom Sibawayh ak ku ci mel ni ñoom Ibnu Jinni ñoom ñëpp ci alxasaïs ak Ibnu Jin ki nga xam ne moom mooy Sibawayh ci al kitab boolem ñi nga xam ne arab yi tamit macha allah bay si waaru mag waaye bi ndikkee ba li nga xam ne moom mooy ci 20e siècle bi am beneen borom xam-xam bu mag a mag a mag a mag bu dëkk Suisse ñu koy wax Ferdinand de Saussure di borom xam-xam di philologue aussi di linguiste jàngee fi nga xam ne dëkk Suisse jànge Allemagne jóge fa dem France def fa 10 ans jàng fa aussi jàngale fa delluwaat Suisse def ay diraasaat ay études yu am solo ci làkk nga xam ne bu njëkkoon da doon diraasa làkk mais daawuñu ko diraasa daawuñu étudier làkk comme làkk kese mais dañu ko daan diraasa ngir yeneen objectif di agradin uxra masalan comme ñoo xam ne dañuy jàng làkk pour diine am ñoo xam ne dañuy jàngale làkk pour taarix làkk bi comme ni ma ko waxoon sànq am ñu ko jàng pour comparer ko ak yeneen làkk yi mais moom mu dikk daal di ñëw indi leneen lu bees ci làkk dañuy di wax ni kat dirasatu luga fi zaatiha wala zaatiha étudier la langue ñëw indi li nga xam ne moom mooy dirasatu luga fi zaatiha wala zaatiha mooy étudier la langue
pour elle-même et en elle-même nga xam ni dootul ñëwati jàng làkk pour benn agrat mais day ñëw jàng làkk kese pour làkk kese voilà léegi moom moomu nag suñuy dikk définition làkk dañuy delluwaat ci Dissoucyr moom mi nga xam ne moom mooy le père de la linguistique moderne nga xam ne ci 1916 la discipline bii nii sosu muy linguistique en 1916 avec Fernando Dissoucyr di linguiste bu mag bu Suisse mu fekkee ne moom dafay diraas làkk comme ni ma ko waxoon avant Dissoucyr avant 1916 boobu avant 20e siècle boobu ñu bëri dañoo jàppoon ne làkk maanaam làkk dafa nekk benn nomenclature maanaam dafa nekk qa'imatin minal mufradat maanaam làkk boo mën di gis maanaam loo gis ci àdduna bi benn mbir boo gis ci àdduna bi am na benn moo am na benn kalima boo xam ne bi nii moom lay muqaabalal moom lay jàkkaarlool moom mu dikk non non ni déedéet ni al làkk ni al lugha nidaamun min al alamat ni làkk daal mu ni le langage ñëw daal li mu njëkk def sax dafa définir li nga xam ne moom mooy làkk mais dafa ñëw wax li nga xam ne moom mooy lan mooy al lugha aussi lan mooy al lisaan ak lan mooy kalaam bis njëkk moom mooy al lugha moom mooy langage mooy langage mu ne lugha malaka tabiiya mushtaraka bayna al bashar mu ni lugha benn don la benn compétence la boo xam ne bii nii doomu aadama yépp ñoo ko bokk benn compétence boo xam ne bii nii mboolem doomu aadama yépp ñoo ko bokk nga xam ne képp koo xam ne da nga judd nekk doomu aadama rek yow compétence boobu noonu ñoo ngi si yow nga xam ne tey jii nii bu fekkee da nga jël benn xale nga daal di koy tëj nga yar ko moom nga boole ko benn golo wala benn muus ci kër xale boobu noonu su màggee dina wax làkk mais ki nga xam ne moom mooy golo bi mënoo fexe ba mu wax ba mu wax benn làkk voilà moom li muy def mooy ay nidaa at lay def comme ni ngeen ko xamee mais du musoo def li nga xam ne moom mooy làkk parce que suñu boroom mooñaalewu ko kon làkk ak lugha ci Dissoucyr définition bi ñu jox mooy le langage désigne mu ne la capacité innée et universelle des êtres humains maanaam fitra lughawiya la fitra bashariya la boo xam ne bii nii suñu boroom moo ko mooñaale doomu aadama mu nekk ci moom loolu mooy may gone gi xale bu ndaw mu judd avant muy am juróomi at mu mën a dégg làkk mën a wax ab làkk bi nga xam ne moom la nàmp mën koo wax ba mu jeex tàkk mën cee wax ay jumla yoo xam ne ni ay phrase yoo xam ne mosu koo dégg waaye tamit mën cee comprendre ay phrase yoo xam ne nii mosu koo dégg kon loolu moom mooy langue kon langue nekkul ni que li ñuy wax maanaam su ne langage al lugha mooy langage suñ ko waxee nekkul ni que français arabe nangam loolu du langage mais langue suñ ko waxee mooy capacité xudra bi nga xam ne moo nekk ci doomu aadama bi nga xam ne tey jii nii moo koy may tey jii mi mën a wax ay jumla di mën a communiquer ak nit ñi loolu noonu capacité boobu noonu moom la ñuy wax al lugha mooy langage mu dikk daal di indiwaat beneen terme bu bees daa xam mooy al lisaan dañuy wax lisaan xam ngeen ko alquran soo xoolee kalimat lugha wàccul ci alquran ñëwul ci sunna bi maanaa bii moo ko joxe nii bii ñu ko joxe nii wàcc lagu ñëw na ci alquran voilà mais lugha bi hadal maanaa ñëw ci comme bi maanaa wax wala yu mel noonu ñëwul ci alquran léegi nag mu indi beneen mustalax bu ñuy wax al lisaan suñ ko waxee moom mooy langage mooy mu ni nizaamun min al alamat wa rumuz al sawti al mushtaraka alladi yafriduhu al mujtama ala al afrad lan moo loolu mooy lan mu ni la langue est une réalisation concrète et spécifique du langage propre à un groupe social ou culturel donné par exemple soo xoolee langage mooy comme anglais langue la français langue la arabe langue la olof langue la ñoom ay langue lan ay lisaan la français lisaan la anglais lisaan la olof lisaan la pulaar lisaan la ñoom ay lisaan lan mooy loolu mooy li nga xam ne tey jii su ma ko waxee su ma si waxee yow nga xam su ma defee erreur nga mën koo xam su ma si waxee mu jub nga mën koo xam su ma nee xale bi lekk na pomme bi voilà nga xam ne lii jub na ci loxo su ma nee pomme bi xale bi lekk nga ne ma Babacar taxawal léegi nag loolu noonu nga xam ne mooy li nga xam ne ñëpp ñoo ko bokk benn communauté linguistique wala benn groupe social ñoo ko bokk wala culturel ñoo ko bokk di ko wax di ko jëfandikoo di ko tawaasu si seen biir loolu noonu moom la ñuy wax lisaan moom mooy langue kon am na différence kon selon Dissoucyr am na différence entre langage mooy al lugha wala langue ak li nga xam ne moom mooy lisaan voilà kon al lugha su fekkee dem nga ci beneen borom xam-xam bu ñuy wax Noam Chomsky mooy grand linguiste et philosophe américain dafa wax mu ni suy wax bi wax ci théorie bi moom mooy nazariyatu tawlidi tahwili dafay wax mu ni maanaam bi wax ci compétence linguistique bi
moom dafa wax ne al-lugha compétence linguistique la comme li ma doon sàng maanaam dafa nekk benn compétence boo xam ne nii majmu'atun min al-qawaa'id ay qawaa'id la yoo xam ne nii doomu aadama bi da koy juddoo xale bi da koy judduwaale compétence boobu nag moo koy may tey jii nii mu mun a wax làkk bi nga xam ne moom la naan mu mën ko maîtriser si 5 ans waaye compétence boobu moo koy mën a may tey jii su jógee si mu jógee en tant que wolof mën a jàng arab mën ko dégg jàng anglais mën ko dégg jàng français mën ko dégg mu ne c'est l'ensemble fini de règles qui permettent au locuteur d'engendrer la totalité infinie des énoncés grammaticalement acceptables mu ne ay qawaa'id la majmu'atun min al qawaa'id al mawjuda fi dhihni mutakallim ay qawaa'id la yoo xam ne ni moom la suñu borom moo ñaale doomu aadama mu nekk ci xelam léegi nag qawaa'id yooyu nga xam ne ay règlement yu limité la parce que làkk boobu mën a gis ay règlement dafa limité waaye règlement yu limité yooyu noonu moo koy mën a may mu daal di dem mën a tawlit nga mën a wax jumla benn phrase xale bi nga mën ko xale bu ndaw am 7 ans nga wax ko dara mu dégg ko xam ko aussi moom tamit mën la wax ay phrase yoo xam ne mosu ko dégg ci kenn loolu la mooy suñu borom moo ko mooyal noonu léegi loolu nga xam ne fitra boobu noonu wala fitra boobu nga xam ne moom la ko suñu borom may mooy capacité boobu noonu nga xam ne moo nekk ci xelu doomu aadama suñu borom moo ñaale ko loolu mooy langage bu fekkee na ñun li ñuy tawaasale ci suñu diggante loolu mooy lisaan moom mooy lay wax la langue bu fekkee nag par exemple Babacar na li muy waxee nii comme par exemple ni may wax ak yéen ni chaque individu am na façon bu muy waxee mooy isticmaalu fardil lugha loolu la ñuy wax al kalaam moom mooy leen wax la parole ku si nekk Babacar ni muy waxee bokkut ak Samba ni muy waxee Samba ni muy waxee bokkut ak Abdou ni muy waxee Abdou ni muy waxee bokkut ak keneen ni muy waxee voilà léegi loolu noonu nga capacité boobu noonu moom la ñuy wax li nga xam ni moom mooy al lugha beneen bi li nga xam ne moom lañ seq ñun ñëpp communauté bi moom lañ bokk moom la ñuy wax al lisaan moom mooy la langue li nga xam ne kenn ku nekk ne ni ngay jëfandikoo langue boobu noonu ku nekk ni nga koy jëfandikoo moom la ñuy wax la parole capacité boobu nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko boole moom lay wax compétence linguistique selon ki nga xam ne moom mooy Noam Chomsky kon loolu moom mooy point bu njëkk bi ci définition moom mooy langue kon suñu waxee ni langue kat mooy langue mooy al lisaan suñu ko defee moom mooy anglais français li nga xam ne moom mooy olof séeréer pulaar yooyu yëpp ay langue la après su boobaa di nga am na la di nga wax ne waaw kon ñun dañuy wax ne olof lahja la wala nangam si linguistique amul luy différencier entre langue ak li nga xam ne moom mooy dialecte mooy entre lisaan wala li nga xam ne moom mooy al lahja amul lu koy différencier seen différence lenn kese la mooy différence li ñuy wax moom différence moom sociopolitique la par exemple su boobaa état su fekkee ne làkk bi dañ ciy bind di ko jàngee état bi di ci bind di ci def ay communiqué ñu koy def journal di ci def lépp di ko jëfandikoo su boobaa loolu dañ koy wax langue mais su fekkee état bi jëfandikoo ko yéen a subaa ñu naan après loolu fekk état jëfandikoo ko kenn du si jàng subaa ñu wax ne lahja la mais loolu différence politique la mais si linguistiquement man fii ci discipline bi nga xam ne moom mooy al linguistique di ilm bu bees dirasa al ilmiya li lugha amul luy différencier entre langue ak li nga xam ne moom mooy dialecte mooy li nga xam ne moom mooy al lisaan wala li nga xam ne moom mooy al lahja kon loolu tamit aussi ñu leen koy bàyyiloo xel baax a baax léegi nag làkk boobu noonu lépp aussi làkk yëpp ñoo bokk ñoo yem amul loo mën a def si làkk bii mënoo koo def si làkk bi loo mën a def si làkk si anglais mën nga ko def ci français mën nga ko def ci wolof su fekkee da ngaa bëgg a tafal suuf soo bëggee tafal suuf si français mën nga ko def si français soo bëggee tafal suuf li ngay tafal suuf ci français mën nga ko def si anglais mën nga ko def si arabe mën nga ko def si pulaar mën nga ko def si beneen làkk bu mu mën di doon mën nga def si làkk amul benn linguiste buy wax ni làkk bii moo gën làkk bi arabe gënul français français gënul anglais gënul wolof gënul pël gënul allemand gënul espagnol làkk yëpp ñoo yem mbooleem doo mën a def si làkk bi mën nga ko def si làkk bi après su fekkee ne arabe moo gën li lughatu daat nangam loolu tamit aussi amul dara loo xam li nii ci linguistique lu mën a wane ni arabe bi moo gën làkk moo gën bee làkk bee moo gën beneen bu fekkee comme ci wàcc nañ ci alxuraan loolu beneen xadiya la mais que tant que linguiste tant que koo xam ne baaxis lisaani koo xam ne da ngay diraas ay làkk amul benn làkk boo xam ne bi ni gën na beneen li kulli lughatin abqariyatuha al xaasa moom la français di wax naan chaque langue a son génie làkk bu si nekk am na ay particularité boppam am na loo xam ne benn làkk bi amu ko waaye ñoom ñëpp ñoo yem soo xoolee am na benn borom xam-xam bu ñuy wax benn philosophe bu mag philosophe français bu ñuy wax Paul Ricoeur moom soo demee si téere bi muy wax pensée de langue à langue nga xam ne dafay wax maanaam suy wax ci côté traduction su ma nga jëlee si làkk bi indi si làkk bee même terme bi moom la Souleymane Bachir Diagne le grand philosophe sénégalais moom la reprendre ci téereem bi mujjee bind de langue à langue hospitalité de la traduction maanaam la falee que ni nga mën a tarjama nga mën a xalaat benn fikra ci benn làkk tarjama ko ci beneen làkk action boobu noonu amalee boobu noonu moom lay tuddee hospitalité mooy li nga xam mooy al istidafa moom la koy tuddee
léegi nag comme loolu mun na nekk rek kon làkk bi kat wasiila la sax ñu mun a tawasu ci àdduna bi wasiila la pour ñëpp ñu mën a am altérité ku nekk ñun ñëpp mooy xabul aaxar ñun ñëpp ku nekk mun a considérer sa morom ñun ñëpp ñu mën a dund ensemble vie ensemble comme ni mu ko waxee ubuntu fait l'humanité ensemble voilà léegi nag bu fekkee ni comme làkk boobu noonu nag dafa am lu muy taqali ko mooy làkk mënoo koo taqale ak luga mënoo koo taqarle ak li nga xam ne moom mooy al fikr ndax àdduna bi soo xoolee ni ñu ko suñu borom bindee maanaam mënunoo am accès directement ci li nga xam ne moom mooy ci àdduna bi lu dul ni dañoo jaar ci làkk aussi tamit doomu aadama bi mënoo tafkir mënoo def li ñuy wax al fikr mënoo ko def ci lu dul ni da nga jaar ci lu dul ni da nga amee luga parce que luga bi moom moo lay permettre yow nga mun a daal di nga mun a xalaat moo tax ci année ci 1920 dafa am benn borom xam-xam allemand bu mag bu ñuy wax William van Humboldt hada benn philosophe la aussi linguiste la bu mag mi ngi dëkk Allemagne dafa def benn discours bu am solo ci 1920 doon wax ci académie de Berlin di wax comme làkk ak ni nga xam ne noonu la mën a ni mu amee solo ci xalaat ak ci jot li nga xam ne moom mooy àdduna bi parce que ñu bëri si ñun su ne làkk rek ñun dañuy jàpp ne que làkk moom leen rek moom mooy wasilaam moom mooy at tawaasul te fekk na at tawaasul mooy maanaam wasila bi gën a néew bi gën a ndaw bi gën a néew ci li nga xam ne moom mooy làkk moom mooy at tawaasul am na yeneen wasila yoo xam ne nii moo gën a am solo yoo noonu moo tax dafay wax ci discours am dafay wax mu ni dan yusbihu badihiyan anna al-lughat laysat wasail li tamsil al-haqiqa al-ma'rufa min qablu bal hiya akthar min dhalika wasailun li kasb al-haqiqa ghayr al-ma'rufa mu ni làkk nekkul wasila pour xam mbir yi nga xam ne xam nañ ko pare déedéet mu ni làkk dañ ko jël pour xam yeneen mbir yi nga xam ne xamaguñ ko mu ni wa inna tanawwu al-lughat idhan laysa tanawwu'an fi al-aswat wal alamat fa hasib bal huwa tanawwu'an fi ru'yati al-alam mu andi benn mustalax bees muy mustalax ru'yatul alam mooy la vision du monde bokkut ak ru'yatul alam ci selon Louis Goldman boobu ci adab la ak naqdul adab après ñu koy jàng xam nañ ko baax a baax léegi foofu dafay wax mu ni moo soo xoolee ci nasam bi lan la wax mooy si njëkk moom mooy dafay aaya ñu ni luxakat wasila kese li tawasul la déedéet mooy hiya tariqatun yanduru biha al insaan ila al alam sa làkk bu nekk am na façon bu muy xalaate ci àdduna bi lu say làkk yi nga xam lu muy gën a bari ngay gën a xam yow ngay gën a am xam-xam sa xam-xam di gën a yow ngay gën a am nazara ci àdduna bi am na benn misaal bu may far di ko misaal ñu ci sama yenn élèves yi may sama yenn tour mooy leen làkk dafa mel ni nga teg benn kees bu si nekk côté bu si nekk nga daal di def li nga xam ne moom mooy ay couleur nga couleur ko vert jaune rouge kii jàkkaarloo côté bi vert bi soo ko laajee kees bi ni mel dinaa la kees bi dafa vert beneen ki jàkkaarloo rouge bi dinaa la rouge keneen ki jaune bu fekkee na yow da nga amee ñaar làkk wala ñetti làkk su ma laajee da nga naa ma vert jaune la bu déggee su ma laajee dinaa ma vert jaune rouge la moo tax léegi même aussi xam-xam tamit ak làkk tamit même chose noonu la demee si àdduna bi rek bu fekkee da nga xam benn làkk su fekkee da nga xam benn làkk wala ñaari làkk wala ñetti làkk noonu la sa xam-xam di toll ci àdduna noonu la sa gisiin di toll si àdduna bi kon loolu aussi tamit ñu bàyyi si xel bu baax a baax am na benn borom xam-xam boo xam ni ku ñuy wax jaag laagaan dafa wax ne al-lugha binya wal binya hiya allati tufakkiru wa laysa nahnu mu ni làkk binya la structure la mu ni structure boobu noonu nag moom mooy xalaat mais nekkul ni que ñun sax ñun ñooy xalaat nekkul ni ñun en tant que doomu aadama ñun ñooy xalaat mais làkk bi moom mooy xalaat ni làkk bi bindu moom mooy ràbb ñun ndaka la ñuy xalaatee aussi kon loolu tamit ñu bàyyi si xel bu baax a baax am beneen borom xam-xam bu ñuy wax beneen borom xam-xam boo xam allemand la aussi ci min ulama al manatiq ci la bokk dafa waxoon wax bu am solo wax ni dafa wax mu ni maanaam si anglais la ko dañuy limits of my language means limits my words mu ni sama xududu lugati yaani xududu lugati yi xududu alami mu ni sama làkk ni mu tor rek sama làkk man ni mu tor rek noonu la sama xam-xam ci àdduna bi noonu lay toll limits of my language means limits of my words kon si tamit loolu tamit lu am solo la amaat beneen xam-xam bu ñuy wax Edward Sapir aussi bind téere bu am solo ci linguistique tudde ko al lugha tani nahnu la nara al alama kama huwa bal kama tusawwiqu al aadat li lugatina mooy ñun àdduna bi duñ ko gis ni mu nekkee den kese lañ koy mën a gisee mooy ni nga xamee ne suñuy làkk noonu lañu ko mayee ki nga xam ne olof la dégg ni ko olof définir adduna bi ni ko olof définir adduna bi noonu la koy xamee noonu kese lay gisee adduna bi ki nga xam ne pulaar la dégg même chose ki nga xam ne anglais la dégg noonu ki nga xamee ni français noonu ki nga xam ne arabe noonu mais bu fekkee ne da nga dégg ñaari làkk ba ñett ba ñeent
léegi yow kooku noonu doo bokk ak ki nga xam ne benn làkk la dégg ak ñaari làkk la dégg parce que li kulli lugatin tariqatuhu al-xaasa li ru'yatil alam làkk boo mën di gis am na façon spéciale bu muy imaginer bu mu gisee bu mu tasawure li nga xam ne moom mooy adduna bi kon loolu aussi tamit ñu bàyyi si xel bu baax a baax su fekkee ne da nga bëgg te yi nii yow nga am benn nazara bi ci adduna bi il faut te yi nii lu mu gàtt nga am ñaari làkk wala ñetti làkk wala ñeenti làkk par exemple am na benn philosophe bu mag marocain la Taha Abdourahman dafa wax fan yee passé mu ni moom dégg naa juróom-benn làkk mu ni dégg na juróom-benn làkk léegi moom mu ni bi mu koy jàng juróom-benn làkk yooyu jàng ko en tant que maanaam jàng ko ni en tant que ku bëgg jàng ni mais da ko doon jàng pour ci source yi mu ni parce mu ni moom gis na ni luxa ingilisi luxa almania mooy luxatul falsafa moom loolu la wax mooy luxa almania luxatul falsafa loolu sax donte fii nazar wax jooju fii nazar parce que ni nga mën a tafasufe ci Allemagne ci luxa almania noonu nga mën a tafasufe ci olof noonu nga mën a tafasufe ci séeréer noonu nga mën a tafasufe ci français arabe et cetera mais moom loolu maam li ma si ñor rek li ma si wax moom mooy li ma ñor ci côté boobu noonu rek mooy ci li mu wax moom mooy ta'addudu lugaat yi man loolu mooy li nga xam ne moom ma si gën a intéressé ci li mu wax ci loolu noonu parce que ça soo xamee ne seen làkk dina bëri rek après yow nga gën a mën a perception li nga xam ne moom mooy adduna bi nga gën a mën a ci xam adduna bi naka lay doxee nga gën a xam li nga xamee ni moom mooy adduna bi naka lay doxee naka la bindoo sa xam-xam di gën a yokk parce que làkk nekkul al-lugha laysa aadati tawaasul faqat la bal al-lugha wasila li idraaki al-aalam lugha wasila li idraaki al-aalam wa laysa li tafahum aw li tawaasul bayna al-basar faqat lugha wasila la pour xam adduna bi naka lay doxee su ma jógee foofu mu yóbbu ma si beneen point mooy al-lugha wa tafawuq al-ilmi xam ngeen ni li tax bala ñoo wax ni majaal bi ilmu la il faut que mu am ñeent benn mu am ay mustalahaat mooy ay termes il faut que mu am ay nazariyaat mooy ay théorie aussi il faut que mu am ay manahij mooy ay méthodes yoo xam ne moom lañ koy dirasa par exemple linguistique bi ñuy waxtaanee nii moom nazariya bu fekkee moom par exemple bu dee lisaniyat binyawiya mooy linguistique structurale moom nazariya wasfiya lay def moom dafay wasfu làkk bi rek ni mu mel man sama yoon nekku si làkk bi arabe la français la nangam sama yoon nekku si ñu koy wax sama yoon nekku ci kii mais man li ma si ñor rek mooy nin koy waxee noonu laa koy waxee jub na jubut ma loolu ñoruma mais nin koy waxee rek noonu laa koy waxee noonu laa koy tiidee noonu laa koy wasfoo léegi bu xoolee par exemple si jamono ji nii muskila bi nga xam ne moo gën a am jafe-jafe ci alamul arab yi mooy muskilatul mustalah parce que kasir min ulum insaniya mooy les sciences humaines yi nga xam ne ñu ngi koy jàng mooy ilmu ijtimaa ilmu nafs lisaniyat kul hadihi ulum maanaam ñu si bëri ci xarab bi la jóge léegi comme ci xarab bi la jóge ñu si kon mustalahaat yi nga xam ne moom mooy fondement bi nga xam ne moom moo téye comme ni ngeen ko xamee ñëpp al-lugha wi'aa'ul ilm lugha moom mooy al mustalah wi'aa'ul ilm mustalah moom mooy wala miftaaxul ulum moom mooy caabi ji nga xam ne mooy ubbi xam-xam yi foo fekkul mustalah daal yu jël mustalah yu jël ilm soo fekkul mustalah ilm amu fa léegi kon pour arabe yi pour ñu tabban ni pour ñu adopté xam-xam yooyu noonu mooy ilmul ijtimaa ilmu nafs lisaaniyat xam-xam yooyu noonu yëpp il faut que ñoom suñ tarjamaa loxa yooyu suñ tarjamaa xam-xam boobu ci loxatil arabiyya il faut que ñu jéem a aussi tamit mustalah yooyu noonu mooy terme yooyu noonu ñu tarjama ko si arab wut ay terme yoo xam ne nii moom lay àndal ci arab moo xam ne yoon lay méngoo ci arab te loolu noonu nekkul lu yomb parce que su boobaa am na ñoo xam ne maîtrise am na ñoo xam ne seen tarjama day des am na ñoo xam ne dañoo maîtriser langue yi te aussi làkk tamit nekkul ni dafa nekk ay baat nii kese yooyu taxal jël fii indi fii làkk boo mën di gis dafa am li nga xam ne moom la ñuy wax dafa am saqaafa bu mu àndal par exemple message bi ma leen jox rek misaal bi ma leen jox par exemple comme Sénégal comme ñun fii Sénégal wala nga sunu mbir seddee sa xol su la defee dara nga bëgg da nga naan lii sedd na sama xol bu fekkee tubaab yi ñoom la ñuy wax dafa tàng sama xol la ñuy wax ñu tàng xol la ñuy wax chaud de cœur noonu loolu la ñuy wax chaud la ñuy wax ñun ñu ni sedd na sama xol kon déjà yow tey yu fekkee man du ma bind benn nas ma wax ci loolu noonu ni sedd na sama xol soo koy tarjama ci français doo wax sedd na sama xol doo wax sedd doo jël kalimatu sedd boobu doo ko jëfandikoo beneen kalima nga jël contraire bi nga jël baari nga jël loolu moo tax al-lugha maanaam saqaafa lay gàddu léegi nag su fekkee yow da nga jël par exemple nga war a jël benn mustalah par exemple nga jël mustalah par exemple al bin yow nga jël mustalah al lisaniyat nga war koo tarjama jële ko ci français wala ci anglais nga war ko muy linguistique nga war ko indi ko ci arabe dafay am jafe-jafe par exemple mustalah linguistique da ngay gis ci français da ngay gis ci arabe bi fii da ngay tarjama am ñoo xam ne ngay tarjama al suniya am ñu koy tarjama lisaniyat am ñu koy tarjama ilmul lugha am ñu koy ilmul lugha al hadis am ñu koy tarjama ilmul lugha al muasira am ñu koy tarjama yeneen tarjama yu bare léegi kon jafe-jafe dikk na kon jafe-jafe muskilat lugha dikk na
kon te xam-xam bi te mustalax bi moom moo gàddu xam-xam mustalax bi su fekkee da nga ko tarjama su fekkee ni nga ko tarjama baaxul yow perte nga léegi mun ma ko lire ba xam parce que yow li nga tarjama mafhum bi may jox bokkut ak mafhum bi nga xam ne moom la mustalax bi yore kon loolu aussi tamit ñu bàyyi si xel baax a baax moo tax am na linguistique bu mag boo xam ne bii nii alim lugawi bu dëkk Égypte ku ñuy wax docteur Tamam Hassan foo demee ci téeram bi mu wax اللغة العربية معناها ومبناها دفع مني تدي إن ضبط المصطلح يسهم في بناء المعرفة مني ضبط المصطلح ما من تحديد مصطلح بتنك مصطلح بي دفع بارتيسيب بباخة باخة إني تبع المعرفة من لأن المفاهيم العلمية لا يمكن تداولها أو تطويرها دون تسميات دقيقة ومتفق عليها مني بس كمصطلح حريبي ترم يعمل ترم سcientifique منو نكو tasaare mënuñu koo développé bu baax a baax lu dul ni dañ koo jox ay tasmiyaat yoo xam ne ni yu leer nañ lu dañ ko jox ay définition yu leer nañ ay mafahim yu leer nañ léegi nag yow su fekkee da nga bëgg a tarjama nga jël ko arabe andi ko français wala nga jël français andi ko arabe afwan su boobaa te arabe bi parewut maanaam làkk arabe bi parewut lu am mustalax boo xam ne bii nii moom dina kalima boo xam ne bii nii mun na jël mafhum bi nga xam ne moom la yore ci luxatul asl bi su boobaa jafe-jafe dikk na kon léegi loolu noonu kon jafe-jafe la ci alamul arab bi ñu jafe-jafe boobu ñoom ñu ngi koy dund bu baax a baax ci côté mustalax aussi même su côté nazariyaat mooy théorie parce que làkk bu wax naa ko sànq xam-xam boo mënta ñàkk ay théorie par exemple ku mel ni Francis Bacon dafay wax soo xoolee dafay wax si côté boobu lu bare ci côté boo xam dafay wax naan inna ghumud al-alfaz yu'addi ila ghumud tafkir al-ilmi dañuy saa soo xamee ni baat bi dafa lënt baat bi saa su leeru doomu aadama bi ni muy xalaat dafay lënt baat bi saa su leeru si sa bopp yow li ngay xalaat mënut a leer si sa bopp ko loolu noonu aussi jafe-jafe la mu ne xataa yumkin istixdaama fi bina al maarifa su fekkee ni baat bi définition bi mafhum bi leeru bu baax a baax naka la ñuy jëfandikoo mafhum boobu noonu ci tabax benn maarifa dafay jafe parce que su boobaa baat bi mënuloo koo solal mafhum bi mu leer nañu ci moom ko loolu noonu aussi jafe-jafe la bu baax fii bina ma lizalika moo tax dana lizalika fa inna al-lugha tusaa'idu ala tanzim al-afkar daaxila itaarin nazarin waadixin al-lugha tusaa'idu fi ala tanzim al-afkar kon li ma la waxoon sànq mooy la am rek lugha mooy fi laa yumkinu tafsil bayna al-lugha wa tafkir lugha ak li nga xam ne mooy pensée ak li nga xam ne moom mooy langue sont inséparables kenn mënu leen a tàqale ñaar yi parce que ñoom ñaar dañoo ànd ndax chaque jour li may wax mooy li nga xam mooy lugha bi moom mooy mir'atu tafkir mooy ruuxul fikr chaque jour li ngay xalaat pour nga génne ko ci loo nga koy jaarale aussi même action xalaat bi pour nga def ko ci langue nga koy jaarale pour mën a def loolu noonu aussi kon loolu tamit nan si bàyyi xel bu baax loolu am na solo par exemple li wane ne lugha dafay participer bu baax pour benn xam-xam mën a développer par exemple suñu xoolee ci naqdul adabi mooy critique littéraire soo xoolee comme ni ma ko sànq ci les sciences humaines xam-xam yu bëri yoo xam ne nii ñu ngi koy jàng tey jii nii ñu ngi nekk ci tubaab la jógee ci ñu ngi koy jàng fii nii ci alamul arabi mais ci tubaab yi la jógee soo xoolee naqdul adabi arab yi amoon na naqd mais naqdul qadim lañ am te même naqdul qadim boobu li tax développé wut mooy amutoon ay manahij naqd zaati la woon maanaam dafa nekk loo xam ne nekkutoon loo xam ne lu objectivité la woon non juste que lépp dañ nañ jow di wax nii rek voilà su fekkee par exemple Imrul Qaysi wax benn bayt xifaa nafki min zikra habibi wa man dini bi siqti li waa bayna daxool fa xamu ñu ne Imrul Qaysi ash'aru shu'ara wala nangam diw ash'aru shu'ara wala Ahmad Shawqi ash'aru shu'ara te doo li nga teg du ko teg fenn maanaam doo ko teg ci yeneen manahij doo ko teg ci yeneen lu leer nañu léegi nag soo xoolee islam bi ci alamul arabi léegi ñu commencé di tabal ni li nga xam ne moom mooy manhaj naqd hadis min al manhaj taarixi xam yëpp soo xoolee France de judo voilà ci seen waaj ku mel ni ay ñoom ay Hampolkin ay ñoom Sainte-Beuve ak ñeneen al manhaj ijtimaai nga am fene Louisa Goldman voilà ay ñoom Karl Marx ak ñeneen ba ci manhaj nafsi nga am fa ki nga xam ne moom mooy Sigmund Freud Jacques Lacan Charles Moron nga xam ne borom xam-xam yooyu noonu nga xam ne ay manhaj de léegi suñuy naqd nekku day naqdi ka naqd intibaa'i aw naqd zaati mais day dem naqd mawdu'i bi manahijin yani ilmiyatin sahiha léegi loolu moo tax tey jii soo xoolee ku mel ne Mohamed Binis fii nii soo si téere bi ne wadu ana naqdi ba'da simaatihi wa imkaanaatihi benn téere la bu mu bind ci naqdu adab dafa wax mu ne soo demee téere boobu noonu dafay wax ne mu ne al maghrib al arabi amul woon naqd amul laysa lil maghariba taqlid fi naqd
s'il vous plaît Seydou Babacar nga bàyyi xel temps bi léegi mu kii incha allah. kon loolu aussi ñu bàyyi si xel bu baax a baax a baax ak ñeneen ak ñeneen ci borom xam-xam yi nga xam ne seen mooy philosophe marocain bi bokk ci philosophie yi gën a mag fii ci Maroc ku ñuy wax Mohamed Abdel Jabiri ci téereem bi mu bind al maghrib al muasira al xususi wal hawiya soo demee bi muy proposé pour waa Maroc gën ci azmat naqdi bi nekk daf leen wax mooy leen ñi nga xam ne ñoom ñooy jàng fii nan dem ñi nga xam ne ñoo nekk ci madaris xarawi yi nii nan dem jàngi luxa ajnabi nan dem jàngi français nan dem jàngi anglais voilà parce que luxa yooyu xaamilil afkaar jadida làkk yooyu ñoom ñoo yore afkaar yu bees yi voilà aussi tamit ñi nga xam ne ñoo jàng ci madaris ansri yi ñoom nan dem jàngi lu arabia pour que seen afkaar yi na amee ci ñu jëlee ci luxa français luxa ingilisiya ñu mën koo ñëw daal di koy mën a wax nit ñi ci wax ko nit ñi ci biir loxo boo xam ne mboolem ñëpp dañ koy yëg mboolem ñëpp dañ koy xam kon loolu tamit aussi lu am solo la li ma ñor ci côté boobu rek ci naqade bi lenn kese la li ma ci ñor mooy maanaam ñu xam ni benn luxa benn làkk doyul pour sàkku xam-xam benn làkk doyul pour sàkku xam-xam lu say làkk gën a bëri sa xam-xam di gën a yokk voilà kon loolu moom mooy yóbbu ci beneen parce que bu fekkee say làkk dafa bëri te nga am ni wax al wusulu ila masadirin mutanawia da ngay mun a am ay accès ci yeneen masaadi ci ay références yu bare loolu kon aussi tamit ñu ngi ci bàyyi ci xel bu baax a baax dafa am benn borom xam-xam boo xam ne ab linguiste la Séné Itimaay la jàng mooy sociolinguiste la jàng Canada la def ou bien professeur temps bi mu ngi dem bu baax xam naa nga tënk rek nga taa ko ñuy àgg ci 40 incha allah voilà léegi moom soo xoolee dafay wax mu ni al lugha hiya alat li yastaxdimu al basar li naqli al maarifa abra al ajyal kon loolu aussi ñu bàyyi si xel bu baax a baax xam-xam pour ñu am ko xam-xam pour nga am ko il faut que lu mu gàtt maximum au moins nga jëm ñaari làkk yu bokkut ak sa làkk bi nga amoon ndax si loolu noonu si la jàppale pour nga mën a am xam-xam bu bare te aussi beneen bis topp tamit am na beneen adib boo xam ne gi mooy Götz yéen ñëpp xam ngeen ko adib kabir xam ngeen ko yéen ñëpp ba Allemagne dafa wax mu ni man laa yaarif lugaat ajnabiyatin laa yaarifu shay'an min lugatihi dañu ko xamul luga ajnabiya yow sax sa làkk bopp bi nga am sax doo si xam dara kon loolu aussi tamit ñu bàyyi si bu baax a baax aussi làkk bokk la si ay njariñam pour taaliban mi mooy day taw si xon qudra ala tafkir daf lay jàppale nga mën a tafkir bu baax a baax yokk la baax nga mën a te loolu borom xam-xam yi baax na si lu bari ku mel Chomsky mi ma da waxoon tàng wax na ci ne al-lugha mir'atul aql al-bashari al-lugha mir'atul aql al-bashari wa min khilaliha nastati'u fahma tabi'at tafkir al-insani façon bi doomu aadama bi di xalaatee naka lay xalaatee pour ñu mën a xam loolu dinu si jàppale moom mooy al-lugha mooy tëje rek ci ñaari bayit yoo xam yi ni Safiyuddin al-Hulli moo ko waxoon di wax di jàjj ci nit ñi dem jàng yeneen làkk yi rawatina ñi nga xam ne ñooy sàkku xam-xam moo xam ne bi xadri lugatil mar'i yaksuru nafahu fa tilka lahu inda al-mullimati awaanu tahafata ala xifdi lugati mujahidan fa kullu lisaanin fi lxaqiqati insaanun parce que làkkat nekkul ni làkk boo mën di jàng doomu aadama nga boo jàng arab te aussi fi may tëjee mooy bépp làkk boo mën di moom sab làkk la voilà maanaam bul jàng benn làkk ni que damay bañ ku nekk français wala damay nekk li làkk boo mën di jàng sab làkk la bu fekkee da nga dégg anglais boobu moo olof bi nga dégg pulaar bi nga dégg séeréer bi nga dégg ñëw aussi ñu bàyyi xel leen tamit ñu mboole ñu si borom xam-xam yi leen dégg ñu ñëpp am xam-xam ku ci nekk da nga dem jàng ji da nga def ay juhud rek pour am xam-xam boobu noonu ta'allam fa laysa al-mar'u yulidu aliman wa laysa aqu an wa laysa yujibu sawa al-jismi fataatal fata wa su'al fahmi nekku ne ko da nga mën a xam-xam min kulli jami' ñu fay micro yi ñëpp bàyyi xel baax a baax di jéglu baax a baax ci guddal gi di santaat bu baax a baax ci aussi opportunité bi ñu jox ñu mën a partager ak suñuy xalaat ak yéen di ziare waat mboolem waa udum yëpp di ziare te ko ci loxol sàmm mu jàll ni ko mboolem waa groupe yëpp ku nekk gang bi nga jàng yaay borom ci nga tëjee ay kàddoo muy oustaz ou bien professeur Babacar mu ñu doon defal conférence bi tey wax dëgg yàlla temps bi waroon na gën a bari parce que gis nañ développement bi am na importance trop tudd na point yu bari def na définir na nga xamante ne si ni mooy gang yaakaar naa tey ñu bari am nañ xam-xam bu bees parce que ni mu expliqué entre gang arabe français wolof ak yeneen gang yi li ma ci mën a dégg mooy ku nekk mu ne gang bu nekk daal nit ki moo koy
catégorisé def ko gang boo xamante muy gang boo xamante ne si ni gang bu kii la bu am jëmb la mais amul benn gang boo xam ne naan bii moo gën bii wala bii am na foofu ngay jaare dugal benn question am na ku ñuy tuddee Mohamed Sarr n'est-ce pas su ma jumu def ni naka nga professeur di tonto ñi nga xamante ne si dañoo gis ni gang arab moo gën ci gang yi xam naa ku am question wala contribution nga gaaw dugal ko taa bi moo ngi dem tuuti léegi bu dee dañuy dugg ci question yi directement rek mën nga tontu waale question boobu en attendant ñi nga xam ne dañoo gis te yaakaar naa tontu nga ci biir wax ji sax parce que nee nga gang moom benn gënut benn parce que loolu moo nekk nga xamante ne si ni mooy nga am donte nag nit ñi ñoo ngi koy wax léegi après xam naa nga tontu ko rapidement rek su keneen amee beneen question gaaw nga signalé wu ñu dugal ko merci beaucoup. ok jërëjëf sëñ Mohamed macha allah ci am na solo juste que comme li ma waxoon sànq rek maanaam làkk moom amul benn làkk boo xam ne bu gën benn bu fekkee ñu bëri di wax ne làkk danaan làkk loo arab yi moo gën yeneen làkk yi ci ñaar lañ koy teg bis njëkk mooy le gara di diin yi parce que danaan langue alquran ci làkk ci la wàcc ñoom loolu la ñuy wax beneen bi topp danaan loo arabiya loxa istiqaqiya mooy langue fractionnelle la maanaam daf parce que même par exemple dana benn baat bi par exemple benn baat làkk arab benn baat bi mën nga see jëlaat ay yeneen baat yu bëree bëri ba par exemple qatala mën nga wax qatala qatil maqtul nangam yooyu noonu loolu la ñuy wax te loolu même bu fekkee ni loolu la par exemple tey jii wala ñu loxo arab yi loxatu daat tey jii bu fekkee loxatu daat loolu ay aswaat la maanaam làkk bu si nekk dafa am maanaam làkk bu ne dafa am ay aswaat dafa am li nga xam ne moom la ñuy wax phénotype am na ñuy wax lexique am ay kalimat mooy mojam bi am na ñuy wax tarkib moom mooy syntaxe bi am na ñuy wax dilala moom mooy sémantique bi am tadaawuliyaat moom mooy pragmatique bi mooy bari ni muy léegi yii nii yëpp nag amul benn làkk boo xam ne bi ne ëppale na ko sa borom tey jii bu fekkee par exemple ñu loxo arab yi amul loxo daat amul sawtu daat amul ci amul loxo arab yi kese moo ko am ci àdduna bi léegi loxo arab yi ndax daa am sawtu ñë da ci am ñë amu si voilà léegi nag loolu moo tax tey jii maanaam ñuy wax ni làkk yi amul benn làkk bu gën bu fekkee ne ñi nga xam ne ñoom ñooy jàngale làkk maanaam comme ñi nga linguiste yi nga xam ne seen yite yëpp mooy jàng làkk fii daatiha wali daatiha amul dara luy différencier entre bii làkk ak beneen làkk bi voilà bu fekkee jiital la yooyu beneen affaire la te linguistique nekkul ci yooyu effectivement kon tontu na Mohamed Sarr tegu ko ci aspect diine mais daf ko teg ci aspect linguistique sanga lu mu wax léegi am na ku yëkkati loxo ñu bàyyi mu dugg bismillah yow mi yëkkati sa loxo ñu am nga 30 secondes nga ñu ngi rafetlu waxtaan bu baax Babacar ñu ngi lay sant ñaan yàlla doole xam-xam sànq damaa dégg sa biir wax nga ni comme amul différence entre lugha ak lahja suñu defee dirasat ilmiya rek foofu ndax ñun kon suñu làkk wolof yi dinañ ko mën a def mu nekk lugha rasmiya fi Sénégal asalaamaaleykum. merci beaucoup kon professeur nga tontu ci ay secondes yu néew rek xam naa gars yi ñoo ngi signalé temps bi te ñeneen bëgg nañu maa ngi ziare Koso Sarr moom mooy seen ci kaw macha allah am na solo waaw léegi maanaam lu jëm ci wàllum làkk maanaam ndax mën nañu koo jàng wala déet mooy li ma waxoon sànq rek maanaam dafa am lu ñuy wax lugha al fusha mooy langue standard olof bi ñu jàng nii donte maa ngi gis ay nit ñi def ay juhdu mais eggul ci dimension langue standard boobu noonu maanaam dem ban définir li nga xam ne moom mooy aswaad yi ñu làkk olof bi kat nangami aswaad la am définir li nga xam ne moom mooy grammaire bi mooy naxu bi définir li nga xam ne moom mooy syntaxe bi moom mooy tarkib bi définir dilaala bi lépp ñu définir ko ba mu leer nañ su boobaa fii ji nga xam ne comme ni ma waxoon sànq ab làkk ay mustalax moo koy ma xam-xam mustalax moo koy téye il faut que ñu dem ba am làkk olof bi maanaam tey ñu dem ba état bi def ci ay juhdu ñu jël ay linguiste jël ay philosophe jël ay anthropologue ñu dajal ñoom ñëpp def benn académie linguistique boo xam ne bii di dañ koy jël dajee ko ñu liggéey làkk ba làkk bi ñor ba ñor xomm ba mu ñor su boobaa suñ ko tegee mën nañ see jàng mais làkk olof bi ñu nii tey jii pour ñu jàng ci jafe-jafe jërëjëf pour ñu jàng ci jafe-jafe la. ok merci beaucoup Fall mën nga intervenir rapidement. bu dee waaw salaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen di jaajëfal di rafetlu encore une fois initiative bi di jaajëfal sama nijaay bi doon def waxtaan bi ak Asmane bi nga xam ne moom moo koy modéré moom waxtaan bi am na solo trop mu commencé defal benn chronologie ci la nga xamante ne si moom mooy langue ak différentes types yi nga xamante ne si ak borom xam-xam yu bëri yi nga xam ne si jënd leen foofu dama bëgg def benn intervention bu ndaw rek même pas
mooy que ni langue importance bi nga xamante ne si ni am na ko quoi si société parce que bu ñuy xool xale bu ndaw parce que maa ngi dégg day répété lu bëri langue moom mooy par exemple pont bi nga xam ne moom mooy eggale si li nga xam ne moom mooy connaissance nga xam ne tey bu fekkoon ni dafa am benn dex bu nekk si diggante bi nga bëgg a jógee dem si beneen côté bi boo tegee pour nga jàll il faut nga teg pont dafa mel ni langue moom mooy pont boobu noonu nga xam ne moo ñuy jaarale si connaissance léegi xale bu ndaw bi nga xamante ne si ni moom 2 ans la am bu ñuy waxtaan ci yenn sujet yi nga xam ne dafa important dafa xaw a rëy duñ ko sax bàyyi xel mais plus que muy gën a màgg di capter li ñuy wax dañuy commencé di ko bàyyi xel boobu ñu koy bàyyi xel sax dañuy dem ba commencé utiliser yenn proverbe yi par exemple mën nañu wax ni bu ñu wax loo xam ne xale bi bëgguñu mu xam ko dañ naan dafa xiim léegi moom mën na nekk di téen di xool asamaan si comme si que dafay taw fekk ñun ñoo ngi wax li ñuy wax nañ bàyyi xel parce que kii suñu wetkat mi ngi commencé di xam li ñuy wax à travers langue bi nga xam ne ñoo ngi koy utiliser importance bi nga xam ne moom la am si société bi aussi mën nañ dem bay nattee nit ki ndax muus na wala muusu par exemple am na benn capital linguistique booy am mën nañ dem ba ciy nattee ndax yow muus nga wala muusu parce que par exemple domaine bi nga xam ne ñun moom la ñuy yëngu muy wàllum jàng par exemple nit ki plus que muy gën a am connaissance wala capacité wala capital linguistique boobu noonu plus que li muy jàng gën koo yomb ñi nga xamante ne si ni ñoom par exemple ci littérature bi la ñuy yëngu xam nañ ko bu baax en tout cas waxtaan bi am na solo loolu mooy li nga xamante ne si bëggoon nañ ko wax ñu ngi jaajëf ñëpp di jéggul ok jaajëf effectivement temps bi moo xaw a gàtt moo tax léegi dañuy dugal prési mu jël 1 minute wala kii rek après ça merci beaucoup am na solo trop. alors asalaamaaleykum gars yi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziar bàyyiwuma kenn di ko njëkkee ci panéliste bi ak modérateur bi di leen jaajëfal ci seen intervention yéen ñëpp alors xam naa damay poser question mais balaa may poser question bi rek damay def toute intervention bien vrai que temps bi bëriwul fi may njëkkee rek damay référé wu ci benn philosophe sénégalais bu ñu wax Souleymane Bachir Diagne moom tamit xalaat na lu yaatu ci mbirum langue mais bind na benn thèse doctorat bu mu soutenir université Paris 1 Sorbonne en 1982 ci benn thèse doctorat bu muy tuddee de l'algèbre numérique à l'algèbre de la logique foofu lu muy wax rek bien vrai que dafa défendre que langue benn outil de communication la benn moteur de véhiculation de message boo xam ne moo lay permettre nga mun a communiquer ak nit ki mais dafa dem au delà mu avancer mu ne mun nañ considérer langue tamit comme benn espace benn lieu d'échange boo xam ne dañuy partager c'est-à-dire thèse boobu mu ngi koy défendre ci benn téere bu mu bind bu ñu koy wax de langue en langue xam naa analyste bi évoqué na ko xam naa référence ci aussi peut-être foofu mooy source de référence am peut-être thèse bu mu demee constaté naa ko te am na solo lool après bi ma gisee loolu tamit puisque wax na message benn message boo xam ne mun nañ ko partager ci biir langue dama doon poser benn question rek qu'est-ce qui rend la difficulté de l'universalité soit des langues ou bien d'une langue autant pour moi c'est-à-dire ma teggi ko ci wolof rek lu tax seetlu nañ adduna bi mënuñu am benn langue boo xamante ne ñëpp daal ñoo koy waxandoo que ça soit le français l'espagnol pël bi arabisant bi loolu laa doon laajte quoi. kon merci beaucoup président ñu ngay jaajëfal bu baax a baax ci intervention bi kon Babacar dégg nga question bi léegi après nga tontu ci rek nga tant que ñuy dem ci 53e minute yi après nga ñu jox kii bi mu bu kenn amaatul ñu jox kii bi mu def conclusion incha allah. merci président macha allah gis naa intervention bi am na solo juste que fi may dikkee ko mooy benn universel boo xam ne bi ni àdduna bi yëpp dañ koy bokk suñ ci waxee ñëpp di ci wax di ci déggoo je pense que ni maanaam projet boobu am na ay boroomi xam-xam yu ko porté woon mais je pense que ni réussirul parce que benn réussirul mooy li ci dëkk moom mooy am na su ma la côté maanaam su ma la tontel si côté maanaam si côté islamique suñu borom benn moo bëgg àdduna bi noonu ndax la wa min ayati xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi alsinatikum ba fa bokk si kéemtaane suñu borom maanaam mu bind ñu ñëpp ñu daal di ñu am diversité linguistique boobu noonu am soo par exemple su fekkee da nga dem ci bible bi maanaam si Babel dañuy wax ñoom ñu ni maanaam doomu aadama dañuy woon ñoom dañuy jóg tabax benn burju
boo xam ne bii nii maanaam benn genre benn immeuble boo xam ne bii nii dañ koy tabax pour que maanaam pour di ñaawal yàlla wala yu mel noonu après suñu borom ci leen jéppi daal di leen def ñoom ñëpp maanaam changer seen làkk yi su ko defee moo tax ñun ñu am problème diversité linguistique bii mais bu fekkee ci alxuraan moom dana kéemtaanu suñu borom la donte ne am nañu jógoon di def loolu noonu mais c'est pas facile du tout pour que àdduna bi yëpp mu ngi nekk si benn làkk mais léegi nag li mën a am mooy dama lay rejoindre li nga wax ci li Souleymane Bassirou Diagne wax ci philosophie maanaam ci de langue à langue hospitalisée de la traduction mais léegi au lieu que ñu jël làkk ñu jël diversité boobu noonu ñu koy gis ni lu ñaaw la wala côté gëne la wala nangam mais ñu gis ni loolu maanaam lu war a mën a boole nit ñi la léegi au lieu que làkk yi diversité linguistique bi kenn dootu ko gisati mu nekk loo xam ne lii maanaam lu négatif la mais lu positif lay nekk moom laa wax sànq mooy de penser de langue à langue hospitalisée de la traduction léegi foofu su fekkee ni Paul Ricoeur moom dafa wax mu ni de langue à langue moom loolu kese la wax moom muy wax ci côté social lay wax mais Souleymane Bassirou Diagne moom waxul ci côté social mais moom dafay wax mu ni maanaam la fallait que ni ma mën a xalaat am benn pensée xalaat benn pensée am benn fikra ci loxa ci anglais mën koo traduire ci wolof kon loolu kat damay gis ne kat kon gis naa ne kon man ci à travers ci làkk bi nii man war na ma man ak anglais bi man ak anglophone bi wala man ak francophone bi am na doonu boole léegi kon au lieu que ñu gisati làkk muy nekk loo xam ne mais léegi làkk luy boole la selon Souleymane Bassirou Diagne léegi altérité boobu noonu mooy xabul aaxar boobu noonu léegi loolu la ñuy maintenir mais au lieu que ñu gisati làkk yi di différencier je pense que ni même projet boobu am nañu ko porté woon làkk boobu noonu mais malheureusement mujjewul réussir parce que loolu peut-être xëy na volonté publique la mais aussi tamit nekkul loo xam ne lu jafe la mais léegi nag comme ci lu war a liggéey ñu liggéey ni arabe bi ak français bi dafa lekk man ma nekk ab di jàng ci arabe loolu naa ko jël mu nekk wàcce la mu nekk utile pour boole mi ak arabe bi mais pas muy tàqarle voilà léegi nañ ko gis daal loolu laa si mën a tontu ko malheureusement temps bi bariwul mais kon dana gën a développé ci côté boobu noonu parce que Souleymane Bassirou Diagne développé na lu bëri ci comme ces ouvrages vraiment macha allah jusque di leen ziar baax di ziare bàcc Diop mu ngi seen ci kaw macha allah nga nuyu baax nga waa merci beaucoup jërëjëf. merci beaucoup président yaakaar naa ni question bi tontu na ci moom. allo aussi maa ngi ziare baax sama papa dafa mel ne maa ngi gis si li nga xam ne moom mooy si ligne bi aussi maa ngi nuyu baax a baax al oustaz imam di ko ziar bu baax a baax macha allah moo niil sama yaay ak waa kër gi yëpp aussi. dem ba baax a baax nekkal ci lii bi. macha allah yow moom mbégte nga ak kontante di ci gis suñu papa jooju ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko dal ci suñu biir parce que wax dëgg yàlla suñu xel day gën a daal suñ ko gisee muy ñëw di bokk ak ñun waxtaan wi nga xamante ne si ñu ngi koy def ci koor gi ba pare en même temps doomam di ko def yaa yaa gën a barke yëpp moo tax yëpp incha allah rabbi ñu bàyyi rek amiin waaw sarax la waaw léegi après su dee keneen amaatut ñu jàng ci nga xamante ne si ni mooy conclusion yi après ñu ñaanalante rek ba samedi incha allah rabbi sarax damay wax rek papa sunu papa ji laa ma ne ñoo ngi koy nuyu baax di ko ziar si di ko ñaanal yàgg taxawaay bi incha allah rabbi dafa ko tawfeex ak yaram bu sedd incha allah rabbi di nuyu famille bi yëpp. amiin. bon kon su kenn amaatut xam naa ni mën nañ résumé tuuti rek jox Ousseynou après mu daal di tëj ñu ñaanalante beneen yoon ñu ngi jaajëfal bu baax a baax Babacar wax dëgg yàlla ñëw nga ci thème bi une heure de temps nag moo bariwul pour développer mais wax dëgg yàlla ku gis ni nga commencé waxtaan bi rek xam ni lu bari des na loo xamante ne si ni ay expliqué mën nga ko expliqué mu gën a leer incha allah rabbi mais xam naa beneen yoon aussi tamit li ci gën a am importance mooy lu mu wax rek joxe na delluwaay boo xamante ne si ku dem di nga fekk foofu noonu wax ji argumenté na ko daal gaa bëgg a wax joxe na argument yu wóor léegi xam naa dañuy jox ki nga xamante ne si ni mooy Ousseynou mu joxe contribution aussi tamit
def nga xamante ne si ni mooy mot de la fin bi après ñu tàggatoo beneen yoon incha allah rabbi waxtaan bi am na importance trop di jaajëfal ñëpp di bég bu baax a baax ci ñi def intervention ak ñi poser question ñeeg ñëpp taaral ngeen jotaay bi yaa na yàlla barke yëpp nangu ñu suñuy koor incha allah rabbi Ousseynou bu dee yaa ngi may dégg bismillah. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi leen di nuyuwaat beneen yoon yéen ñëpp di leen ziare d'abord macha allah di rafetlu teewaay bi ñi nga xam ne àndoon nañ ñun yëpp si programme bi di jagleel sant ngërmaane ñaan ñi nga xam ne ñoo ko seqoon di ko def premièrement monsieur Babacar macha allah si thème bu am solo bi nga xam ne développé na ko wax dëgg yàlla ku ko déglu topp ko di nga xam ne kii li muy wax xam na ko te maîtriser na ko tamit macha allah ñi lay ñaanal yàlla yokk la ak sa disponible ba buñ ko sàkko si yow daal nga defal ñu ko beneen bi tam di jaajëfal ki nga xam ne mooy As te nekkoon si technicien bi macha allah si As ko te nekkoon di modéré ñu ngi lay jaajëfal bu baax li nga modéré jaar na yoon am na solo trop ñuy tëjee tamit di ñaanal ki nga xam ne mooy suñu technicien yàlla na yàlla yokk ko macha allah lii yëpp moom taxawaayam la baax na trop ñoo ngi jaajëfal ñëpp daal képp koo xam ne teewoon nga fi góor ak jigéen mag ak ndaw di wax ne beneen yoon si beneen thème si ñeneen ñu koy taxawee incha allah ci yu gën a am solo ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf. merci beaucoup Ousseynou léegi bu dee temps bi des na 3 minutes léegi est-ce que duñ jox suñu papa ji bu dee mi ngi kii mu àndi ay kàddu rek. waaw bismillah mën na nekk. Babacar. waaw su dee suñu papa mu ngi ñuy dégg rek après mu dugg def ay kàddu ñaan rek après ñu taxaw ko incha allah. ay na est-ce que wàccul je pense que wàcc na man xool je pense wàcc na de kon baax na ñu ñëw xaw a dañ ko waroon jox kàddu avant Ousseynou sax mais des fois xew doomu aadama mooy fàtt rek. noonu la mën na lépp macha allah. matale. kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. salaamaaleykum. waaleykum salaam. maa ngi leen di ziyaare. delloo ziyaaru wér. rakk Babacar Gueye Ndeye Gueye. Ndeye bienvenue yaa ngi si jàmm. ça va man ci jàmm bu baax maa leen di ziyaar lu bëri. ñun tamit ñoo ngay delloo ziyaar gu bare te nga nuyu ñu famille bi yëpp. nañ ko dégg incha allah suba léegi maa ngi teewlu waxtaan bi. macha allah. gis nga am na solo de. kontaan naa de. yaa ngi kontaan ñun tamit kontaan nañ ci yéen vraiment. billaay kontaan naa si yéen. merci beaucoup. ok nekk leen ci jàmm temps bi bëriwul loolu moo tax Babacar maa ngi lay ziar lu bëri. yal na yàlla yokk taxawaay bi. amiin. nekk ci jàmm. amiin incha allah. ok merci beaucoup. jërë ngeen jëf. Merci Ahmadou Gueye. merci beaucoup.